sant nag foofu nag jar naa déglu nee na li tax mu di ma sant wax na dëgg de day sama xarit di càmmeñam di waxta ndoom mu jël ndey càmm mi tey ni la bu am ni ma bu amee jëkkër yaa di jaay yow laa di jaayee ma xam ko feel bi mu am ci tey ko sotti na waa di ko jàppale ci la loolu mu ànd ak sama sax ñu leen di jaay jaagay rëb rëb daal yàlla ma yàlla defal jàmm ñu leen amit nee na ñaanal nan la combat boo bëree yàlla na nga daan waaye nee na lim la ciy tegal yàlla na la ci yàlla jële te jox la lu gën a kawe sa njor lu saawaan wërsëg bu saawaan baawaan ba ñëpp xaj sëñ aas dogal nu ci loolu nee na ndax buy bëre ndaxte waa këram dañuy dof waa koñ ba dof dañ leen di jox suukar dan naan mu ngay léwt bu neen mu ngay léwt waatoo kenn du am jàmm nee na day jaabante rek nee na buñ dóoree day mel ni moom lañ dóor nee na loolu nag dëgg la neex na bëre bi sa wërsëg ci la ne yàlla na la yàlla may leneen lu ko gën nee na di gërëm nag écurie bi nga àndal nee na luy waral loolu bu làmb jotee gis nga nii ñu baase noonu la xale yi baase kenn du fa jaar moom itam nee na daal buntu kër gi lay toog rek taalibe bu mu gis ngay dugg mu ne la looy wut mu ne boo ñëwee mu ne la ca biti ndax ñooñu ñoo bokk ci complice yi di indi xërëm Adja Waré ngi bëgg a xam làmb nag nee na maas gii paap mi ak ñi mu àndal ak bulo ku lim juum jotuñu ci ndax ñoom nee na mooy seet lekkam nee na bool bi muy koy jox danaan bool bii mooy boolu guy gi ci boppam loxoog loxo mooy ñëw jëlal ko boppam ndax te diggante fan yi yekkee ak fan yi lekkee lu ne xëj na tayit bu dul këram du sa kër du kër baayam du kër sëñ Abdou Karim Mbàkke waat na ni guy gi ñi mu wula lekk feneen fen rek lay lekk kon nag foofa war nañ koo sellal ba dara du ko ci dal wala lu ko dal ñu ne ah jàmm rek sëñ As daal Adja Waré nee na kontaan na ci yow nee na nii nga jàppe ñaari doomam yàlla na la ko yàlla fay ci barke yonent bi ba sunu borom nee na bu gàmmu amatee cene ba bu ko fekkee ci réew mii bu dee neex na yàlla ak wér dina la gane si yàlla na ko fi fekk nag ndaxte ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ca maxtaan Ndumbe Jóob ak ca la maamam soqi ko ni ko daal bi ko géwal bi jox ak yaramam daa daw nee na mi ngi gërëm it guy gi Adja Waré nee na mi ngi gërëm sa jabar waaw waxaguma de turandoo bi mu ne mi ngi nuyu ñëpp mbay laa sant waaw